xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Bousso di akub député biir assemblée nationale daal di féetewoo ci parti bi di Pastef démb si liñ daal di may kii di Mansour Faye akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi kookee dafa mer ba futtu daal di xamal sénégalais yi que ne léegi justice su réewu Sénégal daa am justice pour ñu am xaalis waaye tamit daa am beneen justice pour ñoo xam ne amuñu dara si li ni mel kii di Maimouna Bousso ne daa mel ni que ne bracelet électronique yi nga xam ne moom la état bu Sénégal jëndee ay milliards yu dul jeex dañ koo jël daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo fi amal ay crime financier maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jël alal bi nga xam ne Sénégal yi yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy lekk ne ñooñee daa mel ni que ne ñoom lañ daal di jagleel bracelet électronique yi ndax ne ci réewu Sénégal léegi boo jëlee alal bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk nga daal di koy lekk yow kese ak say xarit sa mbokk ak say am di jàmm ne boo amalee li ni mel ba noppi buñ la yóbbee buñ la àttee dañ lay daal di bàyyi nga dem daal di ñibbi ñu daal di lay assigner sous résidence ba noppi daal di jël akub bracelet électronique daal di la koy takkal te ne ci waxtu boobee am na koo xam ne akub ginaar wala akub xar la daal di sàcc ne kookee lañuy daal di téye daal di koy tëj ay peñ yu ponkal te ne kooku lu mu amal du lenn lu du délit te ne ñi nga xam ne dañoo daal di sàcc alalu askan wi ne ñooñee crime lañ daal di amal ne nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal daa am justice pour ñoo xam ne dañoo daal di am xaalis sàcc alalu askan wi waaye tamit daa am pour justice boo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne amuñu xaalis te ñu daan daal di sàcc ay ginaar wala ay xar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.